Diop info mooy seen bu gën a wér te wóor. la nuyu Alxeyri Aydara borom ëbbali bi xam naa fajar bi ko jàpp ci suba teel gi. te yite woon na ndekki. ku la bàyyi nga siiwal ëbbaleem yow. waaw daf ma cee feelu. mu ëbbali ci pet nga siiwal ko. daf ma cee feelu. dala cee feelu ca laa jóge léegi. yaa ko jiitu. jërëjëf jaajëfal Adama Ndiaye mi ne ci machine bi feggoog Famara Diédhiou. jaajëfal ama gaay l'équipe matinale bu Walf FM nuyu alpulaar bi Seydina Omar Ba ci leeru jamono. yow ñu ngi lay nuyu di la nuyu. yow ñu ngi lay nuyu. jaajëf waay yow sunu jaam. jërëjëf nangoogu nangu oblige. jërëjëf waay loolu la jox Alxeyri mi noonu sa wet de. waa tey nag cere baase nëxal lay doon. cere baase nëxal. du mooy na la de war na la doq nag liy metti na de. te de xam naa du raxasu. arrangé wu ko dafa mel sori na ndoxum raxasu. Alxeyri xam nga lu ñu nekk instant yi freedom léegi xamoo ko. baase la mu ne li ngay wax xamu ko. baase la goo xamante ne ñeex ma day bari keccax lool nga. kii naar la yàpp la xam. nga nekk man viande bu neex laa xam. keccax googu nag nga jóor ko ci diggi cere ja. nga xamante ne xëtt mu ñëw. waaw loolu mooy xëtt mu ñëw. waaw loolu mooy xëtt mu ñëw. waaw da ngay xëtt rek. waxal fi mu ne nii ñu ngi lay dégg bu baax. ba tax na Alxeyri waxal ñu ngi lay dégg. ma ne la wax xanaa Famara ak kii Adama Ndiaye ñoo koy lekk. non mook Famara moom Ablaye bokk ak Famara Adama bokk ci. ak Adama. cere baase nëxal. nëxal kay moom mooy ndekki li tey. yoo pare keccax bi lu ci wuti ni. waaw keccax gi moo koy suweer. ci fajar bi moo koy décor waaw fa keccaxu fajar. xam nga keccax ñoo ko waxandoo. keccax safal na boppam. waaw dañ koy xëtt mu ñëw rek. man moom damaa woor tey. acca kon commencé naa woor tey. mun ngaa ndogoo keccax googu. déedéet baax na doy na ni ñu waxee baax na ci naar. baax na waaw xalaas. kon xalaas doy na. bëggul jokko njal dégg nga. kon dinaa wéet ak sama keccax. très bien jërëjëf. ay ca ndekki mu rees ak jàmm ak salaam. amiin war a mën a rek. ba lépp jàmm. tabaar fakal la lépp jàmm. alhamdulilah. nag yite yeeg yu tey. sant sunu borom. alhamdulilah. booy ndekki del woote. yàlla barkeel lépp waay. booy ndekki. del woote. waaw am na solo. waaw am na solo. ndax maa ngi nii toog. am na solo de. kenn sa wet. Alxeyri Aydara ma nga noonu toog. waaw ba ci Famara lakkale ma nga ne la. Diédhiou. waaw. mu ngi may Adama Ndiaye nga ne ca machine ba moom. wala soxnam di taaj ndekki faw mu déglu ñu ba noppi. doog a xool na muy doxalee ndekki la. léegi xoolal. madame Diédhiou ñu ngi koy nuyu. bul jommal madame Diédhiou teg fi lu taajaam. tey nag cere yëngal. moom la ñuy ndekkee tey. xoolal mu lay xoolaa. cere yëngal. Famara luy cere yëngal. xam nga ndawal gi cher na. jëlal xoolu Alxeyri bi Alxeyri ni bi xoolee. limon pour Adama Ndiaye ubbil fee. xam nga lan laa naan ci fajar bi. ndox ak limon pour xiifal bu tegal man ndekki bu baax a. kañ cere. cere la léegi luy cere jee yëngal laaj ko loolu. yëngal moo di ne diw bi ngay jël rek daal di ko togg def ci sa suppame. mu waay def ci tamit sa keccax bu doy. waay mu doon ñeex mu far. boo koy seen nag day nuroog taalaali te du taalaali. bisu seen kër am toog ngeen fonde. damaa xam waaw ñëw demal man après nga ñëw kër ga. amul problème incha allah loolu boo ko amee. moom la ñuy wax ne cere yëngal nax na borom kër. ndax buñ la ko taajalee da ngay foog ne day am ay dogu ndawal ci biir. waaye boo xanaa supame moo koy coiffé. waaw dégg naa la mu mel ne ndawal gi nga nëbb ci biir. ma ngoog. góore waay. narees ak jàmm ab daal yëngal narees ak jàmm. doo ci yëngatu. déedéet narees ak jàmm rek. nekk na narees ak jàmm. xewlu ci rek ñu jàpp ci fonde bi. kon kenn mënuloo cee nax. jërëjëf cere yëngal moom koy wengalu na moom ci boppam dem na yoon. cere yëngal mu wengalu rek. yàlla jàmm yàgg amiin waay merci beaucoup jàmm ak salaam mbokki auditeurs yi. yoo xam da nga doon lekk. man xanaa xam naa ne. non damaa xam ne sànq ba léegi gisuma la woon de. selmu naa nag. moo selmu naa loo selmoo. ban xeetu lekk. ñeexum baase. laa ilaaha daal moom illallah laa selmoo. Alxeyri doo wax baase. non waxal. nañ ko bàyyi ak ceram yi rek. non xam nga astafirullah Ablaye boobu bàyyi sa yi ngay def non dama xamante ne saa waaye daal ñëw gémmiñ gi tax loolu lekk mu ne ma baasa laa selmoo. selmoo waaw xam nga mag ñi bu ñu mosaan a reer.
ba noppi ëllëg sa boo leen laajee ñu ne la ma reeree moom lay sëlmoo. waaw d'accord la ma reeree moom lañ may taajalaat tey. maa la dégg. ba tax na ñeexu baase gu far. gu am keccax ak li nga xamante ne mooy ñebbe. alxeyri nee na daa mel ni saway gedd na. non non moom gedd na yàgg na. ba nga ne ñeexu baase la tourné la tourné na le maa ko gis moo tax ma ne ko yow doo wax. moom kay naa ko bàyyi ak cere mi rek. dem nga ci xaw ma baase ah. fonde ga. waaw man dem naa ci fonde. génn goo ci dugub nag te dugubay cere. waaw maa mu jàpp ci fonde. jërëjëf yal na jàmm yàgg. jërëjëf merci beaucoup. ay ca bon appétit ndekki mu rees ak jàmm ak salaam wal. naka yite yeeg yu tey. sant sunu borom. ay journal bi laay wër nii de. man de gis naa ne journal bi lay wër gis nga ko baax na yow. jaajëf waay nuyu naa la ziyaare naa la ajaratu Bijou Thiam Daf di ziyaare alxayri ay dara ñu ngi koy jaajëfal bu baax mu ngi ñuy wettali ci subatel gi Adama Ndiaye ñu ngi koy nuyu Ama Gueye ak Famara Diédhiou ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci juma mubarak Adama Ndiaye rakkaaju de temps en temps waaw de tabaar fakal waaw gis nga yàlla na jàmm yàgg amiin waaye ziyaar la ci àjjuma ji ziyaar ñëpp ci àjjuma ji alhamdulilah boobu dañuy ndékki bien que waxtu xibaar yi jot na waaw xooj nañu waaye taaj nañu ah waa gis nga dégg nga di daalaan el xayri reena ah boobu doon cere de ah bool bi de dañ ko yàq xam la fi mu ne nii ubbi xam la ubbi xam te xanaa aljuma la sax waaw xam naa ne moom te daal supp lay doon supp waaw d'accord mbote mu ndaw laal nga ko laal nga naar bi nag aljuma kay waaw tabaar fakal la ndawal buy togg boppam macha allah déggal li waaw affaire baax def ci kaaneeg poobar shukran waay shukran ndawal ga gajaf lool ñor lool shukran yow alxayri yow ñetti yow da gaay daaj na simbi ñu ngi lay dégg boobu kay tey moom jazakallahu xayral jaza baax na kon xam naa di nga naan ci ñeex mi de macha allah waaw xam naa ne moom tey mbégte dina ko am ci àjjuma tey ji alxayri ay dara yittewoo lool nodd bi baat bi dina ne jotali bi naa baat bi dina ne macha allah jiite bi baat bi dina ne waaw dinaa ci boole oustaz te lii day faj ma ngay faj boppam doon imam doon naim par force tey léppay neex am na ci solo incha allah jërëjëf macha allah ndekki mu des ak jàmm kon amiin comme juboo ngeen ci kàddu rek baax na alxayri bool bàngoog bu la neexee ubbil waaw comme wax nañ la la ca ne tàmbali na waaw très bien bon appétit la tànk ngay ñëw ñu taajal askan wi tey ngurbaan d'accord xam nga ngurbaan dafa bari ay ingrédients moom moo tax vitamines yi bari ngurbaan ni ñu koy toggee man ñu bari sax est-ce que waa Ndakaaru xam nañ luy ngurbaan xamuñu ko yaatalal bi tey yaatalal wala toggin nga dañuy arrangé rek bu waxal njëkk ñu ba dégg boo sibruwaan ngurbaan nañ lay defal ndax boo koy lekkee nii ba pare da ngay ñàkk tooy xep te boo koy lekk da ngay am appétit raw paracétamol moo tax ngurbaanu fajar moom bàyyee ko wax Saalum merci C'est bien monsieur ça. Ngourbanalog le Ngourbanalog jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal ñi teewlu ak di déglu Walfadjri kenn amul seen fay ñëpp a ngi lay nuyu jërëjëf di la jaajëfal di la béggee jërëjëf di xaar nga taajal leen ndekki lu neex nag waaw tey nag xam naa ne war naa mun a neex nag el xayri kon nag neex xam naa ne el xayri ngi noonu sawet Fat Binto ngi noonu sawet Famara nga nee nga jàkkaar lool ak Adama Ndiaye ak auditeurs yi déglu ba ci man mii sawet Famara nag xool na ma xoolu ba taajal lu neex waaw comme que alxayri xool na ma piis na ma ne taajal lu neex Fat Binto nu mu la xoole moom waaw nee na ma daal lu mu saf doyul yéewaay waaw ba tax na daal ñeexu ganaar lay doon mu yéen ñeexu ganaar du ganaaru frigo yi nag dàq jàpp dëgg la mooy ganaaru ngune yi ganaaru cosaan yi waaw xam nga da ngay kar fii Adama karfale mu njuy Famara bopp teeko nag déggal li ay waay kon ginaar gi di ginaar gi tey lay dee du ricc gisoo maa ko téye dee na séeréer ba tee na ginaar gi musiba am na ginaar gi nañ ko ñaanal xam naa ne daal ñeexu ginaar lay doon koo xamante ne du am tamaate nag du am tamaate waaw mais bu ñeex boole mi ak cere la wul kee très bien alxayri naan dite la ñeex ma ñeex ko ma yàq nag bul yàq ginaar gi ñeex ma mun nga cee naan ba doyal day baax ci poussière bi waaw voilà bu cere jege tey nga siim ko ca xam
nga docteur nga. waaw mais nag cere moom mun nañ koo kii ko ba. kon ganaar gi rek. voilà ak ñeex mi. ak ñeex mi. jërëjëf ba ko ginaaram. jërëjëf sukki saaf sàq mi seeñu. am na solo waaw ci lay doog a xamee ne am na solo moom. bàkk baa ngi noonu. tere jërëjëf. réew mi neex. réew mi neex wala Ablaye boppa neex. xam naa ne daal Walf neex na. waaw jërëjëf. FM. Walf neex na Walf FM neex na. jërëjëf. Walf quotidien nu mu bindoo tey. Damal